Jamalahi Evans. sama may Muhammadun taala minal muttaba Serigne Cheikh sama may asul wujudu alamin kullu lawla hadal kawn ma kana bala كما مثل النجوم الماء سيدنا ملوي سيدنا محمد ملوي سيدنا محمد ملوي سيدنا محمد ملوي سيدنا محمد مقدم ملاي ما بشري عبد الله محمد رسول الله kii may way bu keroog jàmm tiitee mooy amul naa suñu jël saa muy maam Sëriñ Abdoulaye wa xaadimahu gisaawatu maami Baay Useynu Laay wa saafiyahu gisaaw bi suuf maami Cheikh Mbacké Laay wa di Basiru gisaaya bi suuf maami Idrissa Laay neena mabaatul jannati yawma idin fi yaddi cey keroog caabi ji tijji àjjana ci dënxal maami Cheikh Mbacké Laay la ko yàlla di teg maami Idrissa Laay bu boobaa neena wal jannatu araam alal anbiyaay ataa yakula Muhammad wa ummatu seen maam neena xulu dalika bila faqri yéen seen maam yaa Rasulullaay Muhammad seen maam yaa Habibalaay Muhammad seen maam yaa Habibu Jibril Muhammad seen maam yawma fathu Makkata seen maam xayru diine seen maam nooru diine maami Cheikh Mbacké Laay mu naa noor Cheikh sama maam
seen maamay sabaaru naas seen maamay ramsunaas def leen ñu loxo yi ci kaw ndax yaay mooy aaxiral mursalin assalaamu alayka بخدرها جبريل بخدرها جبريل في ثروة السرف وزج في نوره من بحر ما وقف سين ممرك جبريل كيف نقول ولا ما سرى في بحر الإذن بلا ترف سين ممرك جبريل كيف نقول أتى نداء يا سيد رسول الله seen maama Jibril kenn ku leen yàlla nan ko tax rek li maama Kumba Ndoy waxat attaque ni daaw na wasal taxta ma tarda wa zakari daaw na kadalal alayna fal xiraaw xiraawna aradnaaka ahbabnaaka aza ahtauna عليك تدري من العين مظلم يمن وتقابي Jamalahi Evans